ante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi am mbégte ak contentement di leen yëgal xidma bi ñu tënk ci liggéeyal Serigne Touba muy fondation Serigne Abdou Lahad Mbacké borom belal ginnaaw bi ñu amee ndigal ci xalif Serigne Abdou Lahad Mbacké muy Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdou Lahad Mbacké ñi ngi tàllal loxo képp kuy ab jullit rawatina nga am murit wala ngay taalibe Serigne Abdou Lahad Mbacké wala ngay ab soppeem ñi ngi la ciy tàllal loxo te di la ci woo képp ku ci bëgg a bokk nga woote ci numéro yi 78 329 54 96 wala 78 329 54 96 fondation Serigne Abdou Lahad Mbacké mooy ay ndaw yoo xam ne lii seen jubluwaay mooy dajalewaat waa kër Serigne Abdou Lahad Mbacké yépp ak képp kuy taalibe wala ngay ab soppe ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké bokk na ci règlement yi képp koo xam ne bëgg ngaa tàbbi ci liggéey bi da nga dagg carte membre 500 weer wu dee da nga tekk 1000 francs képp ku ci bëgg am yeneen ni leeral yu gën a am solo na nga woote ci numéro yooyu nga xam ne dugal nañ ko di ñaan ku ci bokk yàlla na Serigne Touba Cheikhul Khadim faj say aajo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu lépp lu mën a dégg lépp lu Sëriñ Tuuba digle góorgóorlu lañ ci di ko def te xam ne